ciao ragazzi, asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ziar bu wér a wér xaw nañ gëj a déggante xaw nañ gëj a gisee wala boog waaw maa ngi nag bon ngeen baal ma àq baal naa leen àq maa leen ndokkeel ci li fi jaar muy gàmm gi màggal gi jàll nañ ko ci alhamdulilah rabbil alamin yal na yàlla nangu ñaan yéen fa def yëpp ci barke yonente bi la leen jëf. tey ñu ngi jàng nag all'aeroporto ci biir aéroport bi wala ci aéroport bi comme koo xam ni da ngay voyager. Wow, sono stato sempre consigli degli amici, sai. Sama xarit rek ñoo ma koy conseillé quoi des fois rek ñu jox ma benn argument ni ma bii am na solo def ci leçon waaw xam naa parole yu bari sax ñëw ci mais yaakaar naa bi moom mënul ñàkk vol 2 quoi parce que demaguñ ci check-in bi ak indication yi ci biir yépp bon dañ ci ñëw. All'aeroporto mooy aéroport ñuy wax ñun aéroport. Il bagaglio mooy bagage bi wala bu nekkee plurale in plurale i bagagli mu nekk bagage yi. Il bagaglio bagage bi i bagagli bagage yi bu nekkee pluriel mais benn bu ci nekk mën nga ko utiliser parce que même boo utiliser bi nga xam ne singulier la nekk muy il bagaglio day mel ni lu représenté comme parole boo xam dafa nekk pluriel da koy mën a tekkee ba tey comme bagage yi rek in generale. Ok, una valigia mooy walis bi ni yor. Una valigia mooy walis mag ñi di ko wax defe naa danañ ko wax gaal mooy walis. Una valigia. Il volo mooy come dire aereo mooy vol bi mais bu fekkee comme avion bi aereo fisicamente moom la mais vol bi nga koy woowe fii comme vol bi moom lañ naan il volo vol bi. Bagaglio a mano mooy bagage en main en général valise bu ndaw lay doon yi ci bëri 10 kilos la ci may ci vol yu bari xam nga compagnie yëpp ñoo ko tolloole wala tolloole wuñ ko de toute façon wala mu nekk cartable boo yor de toute façon bagage bi nga yor sa loxo dugg ak moom ci biir vol bi mooy bagaglio a mano bagage a main. Dove posso prendere un taxi wala il taxi bu la ci neex wax. Dove posso prendere un taxi fan laa mën a jële taxi moo xam da nga wàcc ci gare bi war a dem aéroport bi moo xam bus moo la fa indi mais de toute façon xamagoo lu la war a yóbbu aéroport nga ni dove posso prendere un taxi fan laa mën a jële taxi muy question bu am importance tam. li ci des dove posso comprare un biglietto fan laa mën a jënde billet. Dove posso prendere un taxi dove posso comprare un biglietto fan laa mën a jënde billet moo xam billet car la moo xam billet lu mën a doon wala train wala métro pour yóbbu la ci aéroport bi. A che ora parte il tuo volo? A che ora parte il tuo volo wala imbarco. A che ora è il tuo imbarco invece bu dee imbarco mën nga ko woowe è il tuo imbarco kañ ngay embarquer wala kañ la sa vol di départ ban waxtu la sa vol di départ. Quanto costa fino all'aeroporto mu yegg ci taxi bi moo xam leen lu ma doon ma la so nga ni ñaata la fii ak aéroport maanaam ñaata laay fay fii ak aéroport bi ñaata la. Quanto costa fino all'aeroporto ñaata la fii ak aéroport. Va bene qui ak si nga ni ko fii baax na. Quanto le devo baax na fii ñaata laa la war a jox ñaata laa la yoreel ñëwee ba ci aéroport bi taxaw bu fekkee taxi nga jël va bene qui baax na fii. Quanto le devo ñaata laa la war a jox Andiamo ragazzi. Quanto tempo durerà il volo ñaata la vol bi di def ci yoon bi maanaam wala ñaata lay durer de toute façon en français c'est plus facile pour wax maanaam ñaata temps la vol bi durer quoi pour nga àgg fi nga jëm sa destination. Quanto tempo durerà il volo. Non trovo i miei bagagli.
gisuma samay bagage c'est-à-dire da nga ñëw di xaar gisoo say bagage ben lay la non trovo i miei bagagli gisuma samay bagage parfois mo am neexul nag ho perso i miei bagagli samay bagage daa réer wala bu fekkee benn la bu la neexee nga ni ho perso uno dei miei bagagli dafa am sama benn bagage bu réer wala bu manqué de toute façon ho perso i miei bagagli samay bagage daa réer come è stato il tuo volo naka sa vol c'est-à-dire ñun li ëpp li ñuy utiliser sax mooy mbaa sonnoo ci yoon bi comme lii ki looy gàttandu wax la ni la sa vol bi naka mu waa mbaa jàmm mbaa sonnoo ci et cetera mooy come è stato il tuo volo comme naka yoon bi mbaa sonnoo ci mbokk yi mi ngi noonu ñu leen delloo ziar bu wér di sàkku nag waaw lu ci dëng rek yéen comment yaa ngi foofu waaw yéen ñëpp am ñaari murid ak benn tijaan yu ñu brûlé avion au lieu que ñu dem aéroport ñu dem piste d'atterrissage murid mu ne dégg nga ma gis nga fii avion bu fu romb nga yooyu ci pneu bi su ma ngoyee ci pneu bi yëpp benn murid bi nga soogoy ngoy tijaan bi soogoy nga ñu daal de décoller avion romb murid bi ngoy rek tijaan bi énervé barke Alaaji Malik man la ma wax dama koy def waaw fii avion bu fu romb man danaa ngoy ku mu neex na nga ngoy jàpp sama tànk bi ñu daal décoller dem fu ñu neex avion romb rek tijaan bi daal di jàpp si train arrière bi rek ñaari murid di jàpp ñu décoller ba kaw géej mais ñaari nit bu ñu la jàppee da ngay gaaw a sonn jékki-jékki rek tijaan mu ne waaye yéen man tokki naa de gaa ne ko luy loolu mu ne dama bëgg ngeen bàyyi sama tànk bi de kenn xanaa doon dof bàyyi tànk bi doon nërmeelu si biir géej gi daan dee dañ ko dul def laa wax mu ne ko barke Alaaji Malik man damaa sonn mu barke son Fall duñ la bàyyi xanaa doonoo dof barke Babacar Si da ngeen ma bàyyi mu barke son Touba duñ la bàyyi mu ne waa kay topp son Touba sa loxo sa kaw murid yëpp ñu ne nii bi murid yi daanu ñu ne nax nañ leen ñu bëgg nax tijaan bi si kaw naakaan ku sopp Babacar Si sa loxo sa kawam mais moom waxul nii moom dafa ne man ngoy naa ci mbay ba pare merci beaucoup.